votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Plutôt 2022 li nga xam ne mooy label bu mag bii di togg Wallu Town Entertainment intégré ko ànd ceeg artiste bu mag muy Youka Lama waaye ay ndaanaan dañ ko fekk si tey ndax ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak sunu frère yoo ngi nii jàkkaarloo ak sunu frère macha allah Dof Ndeye lañ ko gën a xamee macha allah waaye gis nañu playback bi nga xam ne def nga ko muy lu am solo lan nga war a mën a wax rek tey ci Ngekokh sa ñëw si Ngekokh. non Ngekokh fii bari naa fi ay soppe tam yàgg na moom tamit yu muy def yëpp mi ngi may woo tey laa ko mësal ñëwal quoi ba mu tàmbalee def sooba tey mi ngi may woo nekk suma rakk nekk sama fans kon yoon la ma ñëwal ko ma ñëw fekk fa tamit mu nekk soobu mag soobu neex Amitié 3 laa jóge ni di nuyu suma gaay nga xam ne fa laa jóge muy Dubaay ñoom Père As Pelli Diop xam nga suma limee juum xam nga comme yow tamit maa ngi lay bëggee big up ñoom moo star bu am solo bi nga xam ne def nga ko fi mais ñu ñoo gis saa su nekk ci say son parce que li nga ñu ko dawal mooy da nga jël ki nga xam ne mooy sa waajur bu jigéen muy lu daw yaram tout le temps da koy mettre au devant de la scène di ko wone maanaam amoo benn complexe pour wone kan mooy sa waajur bu jigéen wala di ko kañ lan mooy relation boobu sa diggante ak Mawza bi comme on dit. waaw moo tax nga dénk ma micro rek comme lu tax nga tiim ma mbooloo bi bari bi yëpp doon say pour jox ma wala di naaw pour xool ma wala may way ñoom ñëpp di ma aw nekkul man yaakaar naa bu yeesoo yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba suma yaay itam si la bokk parce que xale moom toppatool sa yaay rek comme li ma ko waxee pako yi ñu doon yuuxu sàccee bandi léegi ñoom ñoo tekki na leen ki nga doon foog ma war a këf sa seenu or tey kooku mooy takk jamaa bi léegi nag pour man yooyu yëpp yaay moo koy maye daal man. macha allah loolu yëpp yaay moo koy waral waaye am na loo sërëxal léegi nee nga ki ñu doon yuuxoo naan agresseur bi tey moom moo taxaw fii nekk un modèle wala boog jeunesse bi am ñuy xool si moom. dama leen bëgg a wax ne la comme xam nga Ngekokh TV bi mi ngi toj dëkk bi xam nga introsé na comme Dof Ndeye ak Dof Gang beeg entourage bi soo lu neex li tey si 24 décembre bi moo leen ko mën a may te des na yeneen ak yeneen Ngekokh nag suma dëkk la yow lamp Ngekokh maa ngi koy nuyu ñoom ñoo ma jaay kër tamit fii Ngekokh. macha allah waaw kër gi ma doon sargalee suma yaay le 8 mars bi passé fii laa ko jëndee ani lamp moom doomu nday Baba Diaw la ñii la jaaykatu terrain bi moom gaayanu Baba Diaw la bi nekk fii Ngekokh di yar nag yeeg fas yeeg yooyu di kontaan si Ngekokh di leen wax tôt tard suma bâtiment yaay bi léegi mu pare Ngekokh ñu gis ma maa ngi lay bëggee yow tamit dama la fan sax su ma àndul woon suma woo bi sax dama lay bisu. non merci beaucoup frère c'est normal tu es un frère merci beaucoup waaye gis ngeen ko rek ba léegi ci concert bu mag bi ñu nga xam ne Youka Lama moom moo koy def artiste bu mag bi gis nañu ndaanaan yi nga xam ne ñëw nañu tey wuyu si ko kenn si le frère Dof Ndeye di nuyu waale big ak waa Grand Yoff ñëpp nuyu nañ leen gis nañ message yu am solo yi nga xam ne wàcc na fi kon nag Régie ñu continuer rek kon yow milieu boobu nga xam ne moom mooy le milieu du banditisme mooy milieu bi nga xamante ne maanaam le délinquant milieu délinquant la
la li ma ko mën a waxee wala bokk ñenn ñi naan defkatu ñaawteef yàlla dimbal la nga nekkoon ci ba yàlla génnee la si nga ñëw tey nekk un modèle boo xam ne ci société bi la kon ñenn ñi ngi ci nekk nan nga leen di gisee parce que gis naa léegi jéggalu am na ñu ñëw sax approché la nga gis seen melokaan mais da ngay daw après yow tatafu leen ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci milieu boobu ak xale yi nga xam ne nekkaguñ ci nan ngay def pour conscientiser leen ba wax leen li nga xam ne mooy milieu bi yow ndax defe naa moom ni ñuy wax monaat moom moo xam la ca ban ba moom mooy ruur ba ci suuf. yow dëgg la. Hetina no si life gi ñuy dund chaque jour ñuy dem jël toko biñ doon jiñ sàcc léegi moom moo tekki metti na yow you know seen toko biñ doon jiñ bandi sàcc léegi mooy takk taayi man bi mooy jamaa bi kon toko biñ doon jiñ sàcc léegi moom moo tekki you know man policier bi ñëw na seet jaaykatu bon bi ñu ne ko dem na kaaw I was the VIP bandi du liggéey policier real bad man du direct CID yeewu suba rek toog meer bi 50 jënd paak bak si dawala beneen 50 jaay paate jaay samba ngeen di tay ma ñàkk suma nay suma nay di toog yéen seen nay ci mama suma nay man suma man bay sang doon suma nay doon suma nay ma amee man doon suma nay doon suma nay rabu bay sama nay fu ko bay sama nay bëgguma kenn wutal ma nay na fu le la bay suma nay damay toog ngeen nay ak ba ñàkk suma nay nu ma bay suma nay bi yéen seet ngeen wutal ma nay mama fu le mooy suma nay fay dal suma ndey lu tax ki suma ay may rek suma ndey sala do ka dal suma ndey ay lépp lu do yaay sama ke ba ay do ma sala suma ndey mo tax di so ka xam nga do ba nga ñëwé kene ay don ma ali bu lu so yaay seen yéey la do suma kër baay ma wala ñu julo ay aw xaar yow gisulu mo